lan wax heure ngeen war a génn. non non mais yow moom mooy 5 ngeen war a génn. mooy journal yow fi ngay toog. man journal heure bu war a jeex la war a jeex. heure bu ñu neex la ñu pare. Abba à partir d'aujourd'hui je suis catégorique laa wax. fii du Ndar. su ma la fekkatee fii heure bi jot génnuloo. ay kii di nga ma fekk. ak sama wutaay bi ma yaakaar di nga am lu la naqari. te man bu ma wax nga may tonton Abba. man doo mën a gën a xat. Calmez-vous, calmez-vous, madame, on va faire son discours. ay tapet ngeen rek ay tapet ngeen rek. xoolal na ndar day négocier doo yoxosu. waxal. ok doo ko yoxosu waaw yoxosu ko. waxal. bul dox. nee sëriñ bi nee na. bul dox. wax ko ne waxtu wi. nee na waxtu wi. bu desee 5 minutes. 5 minutes maanaam juróomi simili bu ko defee. nga futur la ka. nga fuutul la kanam. lu ko may. nee na lu ko may kat. waaye yow diggante Wally Seck mi la ak Sidi Diop waaw xale yi de ci defante la ñu toll dama ne la démb day lii xaw ma copier collé la xaw ma toppandoo xaw ma dafa tombé daal ñoom ñaar daal la génnee morceau kii gis naa mooy Sidi Diop Wally Seck ne xibil xool te la ca jaaxal gaañe day morceau yi style benn la rythme ba benn la même yenn kàddu yi benn la kii même reprise wooy wa benn la tempo ba benn la même jour la génn bu dee daa tombé wi day doy na waar Wally Seck ne xibil xool Sidi Diop ne gis naa ca yàlla